tomb bi ñuy waxtaane muy mbirum góor jigéen ñu jël ko dugal ko ci agenda wu Nations Unies dem ba ne nañ ko génnee mu jaral ay njiitu réew yoo xam ne réew yu am doole lañu ci wàllu économie ak wàllu armement ñu jël ay avion ànd ak ay experts di wër ci àdduna bi ñëw ba suñu réew lan la ñu bëgg moo di mbon nga nekk ci seen réew te sax minorité ñoo ko fay doxal mais ñu baax ñi dëgg-dëgg am na ci ñoo xam ne benn mbokk waxtaan nañu barki biig mi ngi ci réewu tubaab bi mu ne ma gis nga affaire góor jigéen ñi même seen rassemblement yi ñuy def suñ ko bëggee def ci benn réew comme que xam nañ ne minorité lañu te amuñu fit dañuy wootante ci seen biir ñu nekk ci yeneen réew yi yëpp ñëw fekk si leen ñu dajoo ndax am mbooloo mbokk yi problème yii nga xamante ne bii moo ëmb doomu aadama ñu war koo régler ñu ne ko fi ñukk ne yàq bu sedd lan la ñu bëgg a tëral mooy nañu may góor ak góor di sëy nañu may jigéen ak jigéen di sëy nañu ma leen may liberté ñuy dox di wallaxu dégg nga di dox ci mbedd mi nu mu leen neexi suñu bëggee takkante ci seen biir dem ci jàkka ja imaam takk leen am na ci ñoo xam ne dañuy dem bay défendre sax naan imaamu góor jigéen war naa mën a nekk ci penc mi mbokk yi ban jamono la ñuy dund waaw ana mbaax ana alkarama al insaniya ana dignité humaine ana nité ana yiwe waaw li ci gën a metti nag moo di mbon gu mel noonu am ñi nga xamante ni bii ñoo waroon a jóg xeex ko xam ne lii raam ci ñag bi la jëm lii bu demee ba tas man du ma mucc keneen du mucc sama njaboot du mucc njabootu keneen du mucc waaw ñu war a taxaw ñun ñëpp def benn bloc xeex ko xam ne lii amaluñu benn njariñ am nañu yeneeni problème am nañ yeneen qadaaya shaa'ika wa saaxina te moo di fexe ba nit ñi xiif li ñuy tudde alfasadul idaari jóge fi waaw defe naa ne loolu moo war a nekk suñu itte la ca gën a metti nag mooy ña waroon a taxaw défendre dëgg défendre alquran mu jaral leen lu ne ñooñu ñoo jóg jël diine ji jël lislaam bi jël alquran jël mbaax ñaddu ko jël paaka ba daas ba mu ñëw ñu teg ci boli ga fas yéene koo rendi loolu rek moo ci metti ñi nga xam ne dañoo nekk ci toolu diine fal leen teral leen ñu xam fan la sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam jaar ak waa Quraysh yonent yi ko fi jiitu woon alayhimu salaatu wasalaam lan la ñu daj ak seeni nit ba taxawal dëgg mu metti ñu muñ sayyiduna muhammad diiru ñaar fukki at ak ñett mu nekk ko lu nekk daj na ko ba taxawal dëgg jóge fi saxaabaam yu tedd yi kadalik ñu koy dondante ba agsi ci suñu réew mag ñu baax ñi liggéey lu ñu liggéey bàyyi fi ndono bàyyi fi njaboot googu tey am lenn ci ñoom ñoo xam ne dañoo jóg jël alalu àdduna jël pouvoir jël prestige jël leneen ak leneen jënde ko seen diine li nga xam ne bii umma bi yëpp dañ cee bokk daje mu nekk thawaabit diiniya ijtimaaiya mutaassila fi qalbi kulli muminin nga xam ne dafay def ay nabadaat fi qalbi kulli muminin wa mumina wa fi qalbi kulli muslimin wa muslima mboolem yooyu nga xam ne ay muqaddasaat la tàmbale ko ci alquran gëm yàlla gëm ay yonentam gëm la nga war a gëm yëpp xam ne alquran téere la boo xamante ne bii lu doomu aadama soxla ci àddunaam mi ngi ci ma faratna fil kitaabi min shay yow ngay doomu daara di doomu soxna ñu yaakaar la ci wàllu yàlla nga xam ne yow diine waroon na laa jaral lu ne nga ñàkk sa bakkan nga fas yéene taxaw jébbal sa bopp seytaane jébbal sa bopp iblis jébbal sa bopp bànneexu bakkan fas yéene taxaw lu diine yëkkati nga daaneel lu diine tabax nga mabbu mbokk yi problème boobu tey ci la Sénégal toll ñu bëgg a dagalal nag bëgg a yéwénal ne daal loi yi fii ci biir Sénégal gouvernement bi yoonam nekkul ci diggante affaire góor ak góor guy sëy wala jigéen ak jigéen buy sëy mën nañu am problème ak population bi mais gouvernement bi yoonam nekku ci mbokk yooyu kàddu ku ko wax na la wóor ne da nga ko layoog sa borom ëllëg yàlla na nga jéggalu population bi jaadu na itam nga jéggalu sa borom